sa yi ngay def ka jëkk kay yëg. waaw wuy ma xam nga sànq déglu ma wuy ma xam nga déglu ma may déglu wuy ma xam nga sànq dama la wax nga ne man ne la loo doon def États-Unis nga ne ma da nga doon entraîner da nga doon jël poids yéeg yow ana poids bi nga doon jël. voilà ba ma ñëwee non damaa dem fekk tombé rek ñu tëj saali. ok muy corona bi. mais gars yi ñu ngi doon dem géej di daw. non non waaw man de entraîné wu man de maa ngi doon entraîné daal benn affaire laa lay gërëm laa lay wax. waaw déglu ma ba xool dama xool soo ma labatee ma nokk la nga may jéem a kii bës loo may bësee ni dama lay arrêté waaw bul ma bësati ah dama sama waaw ça va na fa indi problème non non waa jeex non da ngay def interview ah. yow xoolal ubbil say bët nga xool ndax damay def interview wala defoo interview. laaj sa yi nga may def yëpp man tul naa yi man lii nga may def jaaxalu ma waa déglu waa da nga may déglu man yi ngay def tul naa sa aj sa bii yeeg man gis naa loolu man lii jaaxalu ma. man dama dégg tamit ñu naan xale yi jigéen ñi ñoom ñooy wax nee nañ Lirou Diane dafa bëgg jigéen Lirou Diane dafa bëgg ay Lirou Diane dafa bëgg ay taat. bëgg taat yow ku réew nga non da nga réew non da nga réew bii léegi da nga réew non da nga réew man sa morom laa bëgg taat ah non dama lay wax da nga réew man du ma sa morom non dama lay wax dama lay wax man du ma sa morom yow yaa réew waa arrête. yaa may gaañ Lirou yaa may gaañ. man dama lay wax du ma sa morom. non dama lay wax man dama lay wax du ma sa morom. waaw ça va doy jeex na. ma daa jeex dama ne li nga sol ni dafa nice laa wax. booy. jeex na. non non pare naa ci ndax yow da nga réew da nga réew. non da nga réew man du ma sa morom non da nga réew. non da nga réew man du ma sa morom sooy taxaw man naan ay da nga bëgg a taat man war ngaa taxaw man naan ay da nga bëgg a taat. moo tax nga sol sa sol yi nga sol di def sa yu bon yi di bi. waa lii pour lan la léegi yow. dama lay laaj yéen leen laay laaj lii pour lan la lii lan la. wuy ma waa baal ma wala lan nga. waaw wuy ma man maa ko def man miy wax ak yow. wuy ma waaw non dama lay laaj man maa ko def man miy wax ak yow. waaw déglu ma rek. dama lay laaj man miy wax ak yow man maa ko def. ok waxatuma sa yoon nekku su rafet ak su rafet sa yoon nekku ci. waaw d'accord sa yoon nekku ci. waaw d'accord nag may charmer man nobuma la tey nobuma la ëllëg faalewuma la lijjantiwuma la ok su dee loolu nga xam. sa yi nga di ma charmer. waaye man heureusement nag man waruma ku may nopp. yow dafa taat ne moo la desee. nobuma nobantew ma. non si da ngay noban. ndax yow xam nga ni. waaw damay la ñaar yoon man damaa woowantewul ak yow. barki Sëriñ Fallu ma vidéo yi ma envoyé. waaw dugal ko. ma wane ko. wane ko. mën naa ko wane de. waaw wane ko. ma wane ko. waaw. sa diggante ak yàlla. waneel. ah non dama lay laaj dama koy wane de barki Sëriñ Bamba Mbàkke dama koy wane. bari na. vidéo boo defee taatu neen sax envoyé nga ma ko. waaw. waaw si non dama lay vidéo boo defee taatu neen. moo tax waaw non looloo. c'est pas vrai waxoo dëgg vidéo baa ngi nii. c'est pas vrai c'est pas vrai. yow bi ma la envoyé taatu neen yow loo ma envoyé. man mii lan laa la envoyé. lan laa la envoyé man. waaw damay laaj lan laa la envoyé. man taatu neen la. waaw léegi loo bëgg a foofu. génneel li ma la envoyé nga génne su fekkee man na envoyé naa man li ma la envoyé li nga ma envoyé mun naa ko génne man. génneel su fekkee man envoyé naa la sama téléphone génneel su fekkee envoyé naa la man génneel. génneel ma génne li ma envoyé. non dama lay wax génneel ma génne li ma la envoyé. yow lii moo tax man gis nga vraiment. yow yàgg nga maa topp bëgg a def ak man émission di ma woo guddeeg bëccëg ñëw ma maye la soxna si damaa jàpp wala ku la jox sama ne nga expliqué nga ma yëpp. waaw wuyu ma léegi ndokk sa ba bi ma la woowee danga maa wuyu. waaw est-ce que yaa ngi may dégg bu baax avant ñaata yoon nga ma woo wuyu wala. man mii man dama laa mos a woo jël sa téléphone yow mii Lirou yow. mosul am te du mos a am. yow kan may jàkkaarloog man ni ma yow nga maa ne man ma lay woo nga bañ a jël. loolu amul fenn fii Sénégal la xam nañ lépp dofuñu dina jàpp ñu deewuñu daaj waaye xoolal lu fi taw te ne dañ koy dégg te su boobaa dañ koy sangoo suñuy pooj suñuy yaram di xees di nas na si yéen góor ñi ngeen di gees li moo nekkoon émission tey sama diggante ak nga xam ne mooy Lirou Diane maa ngi leen di remercier bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay waa Diassigui TV di laa leen indiloon tey wuy ma samay ween de laalu la jegew la man sama wen bu la laale da ngay dugg ci biir seetu bi man xam naa si loolu moo tax ma gis na rek doog dugg si biir ma romb fii sunu wala li ma romb xarit dooma am ndax yàgg maa wut soxna wut nga ma gauche wut ma droite man duma sama man wër góor ak du sax yaa ngi ma doon wër ci suuf ak ci kaw man mii yow Lirou yow yaa ngi ma doon wër da ngay gees kan may gees waa geesal rek ba pare ñu dem waa geesal rek ba pare ñu dem man vraiment xool ko geesal ba pare rek ñu dem danga ma merloo ndax nii ngay liggéey du nii non nii ngay liggéey du nii de war nga seetaat sa liggéey nii ngay liggéey du nii de vraiment non nii ngay liggéey du nii ndax soo taxee ak man déglu ma xam nga yéen lii moo tax lu nekk di leen dal ndax ñëw nga ak i sama wax ma lu la neex
naan ma man damaa bëgg jigéen man loo ma xamal ma yàq nga am da ngaa bëgg taat yu rëy loo ma xamal man su ma bëggee sa taat yi sa taat yi bëgguma ko ndax sa taat dafa late lu ne rek yow taatu ne lu ne fa taat lotee rek koy mu ngi fay late ndax gis nga sama taat yi dama koo bëgg te fonk ko te gis nga sama taat yi damay sol lu jot di sol lu baax ndax xëy na sol naa robe waaye dama cay jiital kii bi saar waaye yow mi man amatuma lu may wax merci baax na jërëjëf